محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم صلوات الله وتسليماته تفارق على هذا الجناب محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi dellu di sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd ba muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu di ñaan yàlla borom bi yàlla na yàlla nangu suñu jaamu yàlla waaye di ñaan yàlla borom bi mu jéggal ñu mboolem bakkaar tegi coon siraatal mustaqima mooy siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin. mbokk yi tabarakallahu ba tey ñu nekk ci wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin mooy ci aaya borom bi subhanahu wa taala bi mu wax daan ne fàttali njëriñ la ci képp koo xam ne rek gëm na borom bi subhanahu wa taala dafay doon njëriñ ci moom. mu mel ni fàttali gi ñaar lay doon muy alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye rawatina bés bi nga xam ne mooy sayyidul ayyaam di sangu bés yi bés bi nga xam ne ci la borom bi woo ay jaam bi ko gëm daan yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis-salati min yawmi al-jumu'a fas'aw ila dhikrillah wa zarul bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. muy aaya boo xam ne ajum bu nekk dafay doon actualité ngir ñu fàttali ko suñu bopp waaye fàttali ko képp ku gëm yàlla. mooy borom bi di wax daan ne yéen ñi gëm yàlla mooy bu bis bi jot ci àjjuma say bu ngeen déggee nodd muy allahu akbar wala sax déggu leen nodd gis ngeen ni une heure jot na jàpp une heure demi borom bi nee na nga la waay fas'aw ila dhikrillah wa zarul bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. muy bàyyi giñ koy bàyyi daw yi ji woote borom bi xéewal la waaye doon ak texi àdduna àllaaxira jëm ci jàmm bi nga xam ne nangul na borom mbokk yi suñu waxtaan tey dafay ñëwaat ba tey ci wàllu xaaliya mooy actualité yi nga xam ni ba tey mu ngi xew ci réew mi. mooy ajjumbe paase ñu doon waxtaan ci soxna su baax soos di soxna Jaara waaye tey ñuy waxtaan ci li nga xam ni moom la ñuy wax fitna bi nga xam ni mat nañ ne ñaari at yoo xam ni kat suñu réew mi di réewum Sénégal mu ngi koy dund ci lu bëree bëri ba am ñoo xam ni ñàkk nañ seen bakken waaye am ñoo xam ni gaañu nañ ci ba tey am ñoo xam ni kat ñu ngi dem hôpital di faju dem ak a ñëw. mu mel ni gaañu ak ñàkk seen bakken yépp mooy dañ leen di wooy ne ay ndaw lañ yoo xam ne kat ëllëg ñoom lañu yaakaar ngir ñu taxawee suñu réew. mooy mag ñi bu ñu waxee ñu ne ndaw ñi dañoo war a góorgóorlu parce que lu tax mooy ndaw kat ëllëg mooy taxawaay mag aha kay. mu mel ni loolu la yonent bi xamoon sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee rek dafa njëkk a concentré ci ndaw ñi ànd ak ndaw ñi ba ñu yebal Madina ngir ñu taxawal Madina diine l'islam ndaw la yebal ne ko demal nga nekk sëriñu daara wi jàngal ña fa nekk waaye tàggat leen wan leen lan mooy lislaam ba keroog may ñëw di la fekk si. nga gis kon yonent bi noonu la def sallallahu alayhi wa sallam waaye jël xam-xam suuxat ko ci ndaw ba ñëpp d'accord ne kat ginnaaw yonent bi wax daan ne ana baytul ilmi wa Ali baabuha mooy man maay kërug xam-xam Ali mooy bunt bi te Ali bokkoon ci ndaw ñooñu moom Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu. waaye bokk ci jàmbaar ci jigéen ñi mooy bu ñu ñëwee di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen wàllu diine mu ne dem leen ci soxna see nga xam ne mooy ko xees ko tuuti gi waaye doonoon ndaw muy suñu yaay Aysa radiyallahu anha mu doonoon jàmbaar lool bari li ñuy nettali ci xaalis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy lim benn ñaar ñett ñeent ba juróom ñi nga xam ne ci wàllu mustala xadis ñiy jàng xam-xamu xadis mooy suñu yaay Aysa bokk ci juróom yooyu nga xam dañuy lim. mooy li ëpp li ñuy sukkandiku ci jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko nettali moom di Aysa. waaye bokk ci ak jàmbaar goo xam mooy Anas ibnu Malik ñu woowee ko xaadimu rasul doonoon ndaw goo xam ne kat ba tey bokk na ci li ñu jàng mu baree bari mu nettali ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo taxoon borom xam-xam wax daan ne mooy yonent bi xarisun ala ihtimam li sabab mooy xëroon lool yittewoo yar ndaw ñi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon réew mu nekk ni muy def mooy fexe góorgóorlu ba ndawam mu fexe xool nu mu leen encadré waaye taxawu leen ci seen jàng waaye taxawu leen ci seen liggéey waaye sàmm leen ba aar leen ëllëg ngir ñu mën a avancer ak réewam ba mbokk yi fitna jii de moom la alquran waxoon daan ne wa taqul fitna la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. borom bi subhanahu wa taala ne moytu leen fitna ndax mooy loo xam ne say bu ñëwee ñi waral fitna gi mbir mi du yam ci ñoom kese déedéet
mooy imaam Jaxate bu taxawee fexe ba fitna am ci biir jàkka ji na yëg ni fitna googu du yam ci moom kase waa jàkka ji déedéet waaye bu ñu deful ndànk fitna gi mën naa law ba laal quartier bi yépp moom la borom bi wax subhanahu wa taala mbokk yi kon mu mel ni kon li ñuy waxtaanee mooy jaadu na ngir ñu mën ko waxtaanee mu mën koo xam bu baax a baax mooy juut bu nekk xam ne kat lii taxawaay bi la ci lislaam am waaye taxawaay bee la ci lislaam am mu mel ni ba tey ñuy waxante fii ñu toll nii léegi ñu ngi seetaan direct ca université Cheikh Anta Diop ndaw ñi ñu ngi jàppante ak takku der yi fu mu toll nii di xeex bu metti fu mu toll nii te lan la mooy ndaw ñi nga xam ñoo dem di sàkku xam-xam waaye ñoom ñooy xeex léegi jàngat bi dafay am ñaar mooy wala benn taxawaay mooy lan moo tax ndaw ñi di xeex di sonn am ñu ci ñàkk seen bakkan waaye am ñoo xam ne kat jële ci ay laago ñii daan ne kat dañuy xeexal ngir benn nit goo xam ne moom lañu bëgg mu jël réew mi ah kay mën na nekk waaye nag boo defee jàngat bu baax danga naan déedéet mbir mi nekkul loolu lan la mooy ndaw mu baree bari dafay xeex ngir lan gis injustice bu am ci réewam waaye gis kat kumba am ndey ak kumba amul bàyyi bu nekk ci réewam mu daan ne lii laa bëgg mu jóge ci réewam mu mel ni kon ñu baree bari loolu la ñuy xeex ñoom mooy xeexuñu ngir benn déedéet waaye dañuy xeex ngir seen réew ñi gisee doxin bi baaxul ñu ne dañuy xeex li daal fiy jóge ñu ne lan moo tax injustice am ah kay am na mooy benn misaal lay joxe ku mel ni al imam Alioune Badara Ndao mooy ñëpp xam nañu bañ koy jàpp di ko tuumaal ci wàllu terroriste mooy jële ko ci biir njabootam tëj ko ci kaso bi ay at waaye toroxal ko def ko lu nekk teg ko fitna bu dul jeex ñu xëy subaat koy tijji daane toppeetuñ ko dara mbokk yi est-ce que loolu du injustice ah kañ injustice mooy li ñu koy toppee xëy suba ne toppeetuñ ko dara mu daal di génn ànd ak feebar nekk ci ay jafe-jafe ba nu mu génnee àdduna léegi ñu ne kat kii moom mu woon ci dëgg noonu lañ ko tëddee ci mbokk yi ñaata nit yoo xam ne kat xëy nañu suba jël leen tëj leen ci kaso bi xëy suba bàyyi leen daan defatuñu dara mbokk yi waaye mbokk yi ana kan moo ñemee taxaw wax kan daan ne kat réew mi la alquran jàngale woon kat borom bi subhanahu wa taala daan ne yow Daawuda na nga yëg ni yaay avocat bi njëkk taxaw ci kaw suuf ginnaaw bi yàlla waxee daan ne kat yéen doomu aadama inni jaa'ilun fi ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak ba yàlla ne doomu aadama yaay responsabilité ci kaw suuf ci biir doomu aadama yàlla seppi kenn def ko muy avocat mu war a àtte nit ñi nekk juge muy kan mooy yonent yàlla Daawuda yàlla daf ne koon kat na nga bàyyi xel yow Daawuda mooy lépp looy àtte na nga xool sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala waaye lépp looy àtte na nga ko àtte mu leer xam ni kat boo ko àttee ren ëllëg di nga ko àtte waat bu yomal qiyaamee na nga xam ni boo ko defee na nga yëg ni kat yaa ngi sànq sak yoon bàyyi yoonu siraatal mustaqim topp yoonu seytaane moo tax kon képp kuy àtte rek taxaw sol ak mbubu avocat mbubu juge wala procureur ku mu mën a doon na yëg ni kat lépp lu mu àtte ren ëllëg lu mu àtte tey jii ci àdduna ëllëg dina ko taxawal ko lay borom bi subhanahu wa taala mbokk yi te mbokk yi wallahi azim ñun ñooy waxantu waaye yàlla du waxantu déedéet ñun ñooy waxantu waaye yàlla du waxantu déedéet ñun Sénégal bari nañ benn kàddu mooy yàlla ku bari yërmande la yàlla ñëpp lay jéggal ah kay yàlla bu yomal xiyaama mënuñu ñëw banque ay loxoom jéggal ñëpp waaye lan mooy des mooy àq bu dox ci diggante doomu aadama yi moo tax mooy yàlla jox na la ndombu tànk nga yëg ni yàlla jox na ndombu tànk ku ma neex ma tëj ku ma neex ma tijji mooy bu ëllëgee yàlla banque loxoom daan ne kat yaa tëjoon diw est-ce que li nga ko tëjoon mooy jaadu na woon yàlla taxaw di leen seetaan parce que moom yàlla xam na nga xam ni kat li nga defoon jaaduwul àq boobu des seen diggante loolu taxoon borom bi wax daan ne kat yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi yàlla daan ne waxuma dara de waaye di nga gis waajur bu seen doomam daw di làqatu lan àq ndax amelul njabootam àq nga gis njaboot gu aseet waajuram daw di làqatu ndax lu tax mooy ragalu ne kat amel na ay waajuram àq mbokk yi comme waajur ni mu mel ci doom ak yàlla ni mu waxee daan ne kat innama amwaalukum wa awlaadukum fitna man maa leen nattoo seen alal yi ak seen njaboot ñuy fitna ci yéen yàlla daan ne waajur dina seen doomam gi mu gënoon a bëgg daw di ko làqatu doom seet waajuram bi mu gënoon a bëgg daw di ko làq ngir àq mbokk yi kon saagantuma koo xam ne du sa waajur du sa dara nga daat koy atte teg ko daan yoo xam dara du ki dëgg tëj ko ci kaso ba mu neex a xëy soo bàyyi ko ne toppeetuma dara parce que amuñu benn preuve ci moom nga foog ni kon ëllëg du ngeen taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala daal di la yow mbokk yi ah kay dinañ la yow mooy kon lu jar a bàyyi xel la ñu koy bàyyi xel mbokk yi mu mel ni kon sabab bi yëpp mooy fitna bi nit ñi dund fu mu toll nii ci réew mi nga xam ci lañ ne
mooy ndaw ñu baree bari si ñàkk seen bakkan mbokk yi responsabilité moo ñu yilif responsabilité bi moo ñu yilif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baree bari dama koy répété ci waxtaan yu baree bari yonent ba muy tuur longañam yi di jooy lenn moo taxoon mu doon jooy mooy yëg ni kat yàlla nekk bu yawmal qiyaamee yonent bu nekk dina ànd xeetam war a seede jëmale ci moom ndax li yàlla joxoon ndax jotaloon na ko am déet mbokk yi comme yonent bi la ñuy wax loo sàkkantuma kon ñi nga xam ni kat mbiru àdduna rek la nañu bàyyi xel xam ni kat ala kulli xaal jàmm moo gën lépp nañu may jàppale ndaw ñi waaye dimbali leen yiir leen aar leen teg leen ci condition yu baax mooy yàlla moo bindee noonu moo jox pouvoir ak réew waaye mbokk doole mu mel ni ñun imaam agsi na ñu ngi ñuy signalé di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala